Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler de la question de l'impuissance sexuelle. Chers frères en islam, l'impuissance sexuelle aujourd'hui à l'origine de pas mal de malentendus au sein des couples et aboutit souvent à l'annulation du mariage. L'islam aborde la question de l'impuissance sexuelle sur toutes ses facettes, surtout quand elle intervient au sein d'un couple. Vous savez, au sein d'un couple, le fait que l'époux puisse être capable d'entretenir des relations sexuelles régulièrement avec son épouse, cela fait partie, si vous voulez, des devoirs conjugaux les plus importants. On nous dit parmi les devoirs conjugaux de l'époux envers sa femme, l'époux doit la nourrir, la vêtir, la soigner, la loger et surtout encore capable d'entretenir des relations sexuelles 2 à 3 reprises en moyenne par semaine. Car cela crée un équilibre et une bonne entente au sein même du couple. De ce fait, quel qu'en soit le calendrier de l'époux, son manque de temps, l'islam le contraint à satisfaire sexuellement sa femme en moyenne 2 à 3 reprises par semaine. On peut dire que c'est le devoir le plus essentiel au sein d'un couple. Parfois, chers frères et sœurs en islam, vous voyez une femme bien nourrie, bien logée, bien entretenue, qui ne manque de rien. Un beau jour, elle quitte le domicile conjugal sans que personne, même ses proches parents, ne sache le mobile de son départ. Alors qu'en réalité, le vrai mobile, c'est l'impuissance sexuelle. Le contrat du mariage implique que l'époux puisse jouir totalement de son épouse quand il le désire et vice-versa. C'est pourquoi avant la conclusion du mariage, surtout pendant la période des fiançailles, il y a de ces choses que les deux futurs époux doivent discuter en profondeur. Des choses qu'ils ne doivent pas se cacher et qu'il faut impérativement déclarer et clarifier de part et d'autre. Sinon, cela peut créer des malentendus, voire des frustrations une fois le mariage conclu. Si l'homme est malade ou présente des dysfonctionnements érectiles ou souffre même d'une impuissance sexuelle, c'est une obligation pour lui de le déclarer à sa future épouse avant bien entendu la conclusion du mariage. Et dans ce cas, la femme a le libre choix de s'engager ou de ne pas s'engager dans ce mariage. Donc, il y a de ces maladies que l'homme doit impérativement déclarer avant la conclusion du mariage. S'il souffre de diabète, de certains types de diabète, d'hypertension artérielle, d'insuffisance rénale, de drépanocytose, entre autres, qui sont des maladies qui entraînent souvent une impuissance sexuelle, là, il doit avoir le courage, la sincérité et l'honnêteté de les déclarer à sa future épouse. De la même manière pour la femme, si elle n'est pas vierge ou si elle a été victime d'un accident qui a fait qu'elle a perdu sa virginité ou même qu'elle souffre de certaines maladies comme celle citée tantôt ou qu'elle a une fois de sa vie subi une intervention chirurgicale au niveau des organes génitaux ou comme ça, elle n'a qu'à le déclarer à son futur époux avant bien entendu la conclusion du mariage. Sinon, une fois le mariage est conclu et que l'époux s'en rende compte, cela peut créer des malentendus qui vont aboutir sans doute au divorce. Surtout pour ce qui est de la question de virginité, qui est un phénomène socio-culturel d'une importance capitale dans nos sociétés. Donc, il y a de ces choses ou de ces éléments qu'il ne faut pas minimiser, de les déclarer de part et d'autre, avant bien entendu la conclusion du mariage. Bon nombre de mariages se sont déstabilisés à cause de ces genres de problèmes. Chers frères en islam, l'objectif des fiançailles, c'est de se contempler afin que chacun d'eux ait un aperçu envers son prochain, sur son comportement, son caractère, ses attitudes, bref, sur sa moralité. Et que chacun d'eux puisse clarifier à son futur partenaire
certain nombre de choses ou d'éléments allant dans le sens surtout de la sexualité à l'image de la question de l'impuissance sexuelle, de la virginité, entre autres. Maintenant, comment gérer l'impuissance sexuelle au sein d'un couple? Chers frères en islam, l'impuissance sexuelle est une question très complexe qui est devenue aujourd'hui, il faut le dire, monnaie courante au sein de bon nombre de couples. Une question taboue, gênante, qu'aucun n'ose aborder en profondeur, alors qu'en réalité, c'est une question sociétale qui mérite ou qui doit être débattue, discutée afin de trouver des solutions. Et c'est une erreur monumentale, il faut le dire, de considérer les questions de ce genre comme une honte, surtout en ce 3e millénaire, avec le développement, bien entendu, de la médecine. Donc, dans un couple, si l'époux est victime d'impuissance sexuelle, son épouse doit s'armer de patience en lui donnant la possibilité et le temps pour qu'il se soigne. S'il se soigne au bout d'une année et parvient à se guérir, alhamdoulilah, le mariage continue. Sinon, on rompt tout simplement le mariage avec l'aval, bien entendu, de l'épouse. Et si toutefois l'épouse ne parvient pas à supporter une pareille situation, l'islam lui accorde un plein droit, je dis bien, de quitter ce ménage, surtout quand cela est incurable. Maintenant, si c'est une impuissance sexuelle passagère, temporaire ou guérissable, dans ce cas, on ne va pas conseiller à la femme de procéder à l'annulation du mariage. C'est ce que nous dit Ibn Abi Zayd al-Qayrawan. ويؤخر المعترض سنة فإن وطي خير وإلا فرق بينهما إن شاء. Ibn Abi Zayd nous dit, si l'époux est victime d'une impuissance sexuelle, la femme peut patienter en lui accordant une année ferme pour qu'il se soigne. Et si toutefois il parvient à se guérir, le mariage ne serait pas annulé. Mais si toutefois l'impuissance sexuelle dont souffre son mari est incurable, dans ce cas, le dernier mot va revenir à l'épouse. Si elle va rester dans le ménage ou pas. Chers frères et sœurs en islam, l'impuissance sexuelle peut être un motif valable, je dis bien pour la femme, de rompre le mariage. Mais il est vivement conseillé pour elle de rester dans le ménage. Si cela intervient surtout après plusieurs années de mariage et qu'elle a de grands enfants, cela par fidélité à son époux. Mais encore une fois de plus, si elle ne peut pas supporter cette situation, autrement dit, si elle ne peut pas s'abstenir, dans ce cas, elle est libre de quitter le mariage et d'aller chercher un autre époux. Et quelle qu'en soit la situation, on ne va pas la blâmer. Ce qui est dangereux et inadmissible, c'est de rester avec votre époux tout en sachant qu'il est impuissant, alors qu'à côté vous commettez des turpitudes de toutes sortes, ce qui est extrêmement dangereux et condamné par l'islam. Donc soyez sincères en vous-même. Si votre époux est victime d'impuissance sexuelle, quelle qu'en soit la durée de votre mariage et quel qu'en soit l'âge ou le nombre d'enfants que vous avez avec lui, si vous ne pouvez pas vous abstenir, vous êtes libre de quitter ce ménage. Chers frères en islam, je l'ai affirmé tantôt, l'impuissance sexuelle est un motif valable pour la femme de rompre le mariage, comme également l'éléphantiasis, la lèpre, la folie, la malformation physique de l'appareil génital empêchant toute pénétration vaginale sont aussi des motifs valables pour l'homme de se séparer de son épouse et de la rendre à ses parents. Donc toute femme qui est victime de ces genres de maladies, son époux a le droit de se séparer d'elle en de bons termes et en toute discrétion. Mais aussi tout homme victime d'impuissance sexuelle, son épouse a le droit de se séparer de lui en de bons termes et en toute discrétion. Chers frères en islam, si de pareils cas surviennent dans un couple, de part et d'autre,
les deux époux sont tous tenus d'avoir une obligation de réserve et de traiter ces questions en toute discrétion. Aucun des deux n'a le droit de relater ou de raconter, n'est-ce pas, la cause de leur séparation. Tout homme ou toute femme qui passe tout son temps à divulguer les moments d'intimité qu'il passe avec son partenaire ou de relater en public les dysfonctionnements sexuels qui ont abouti, si vous voulez, à leur séparation, au jour dernier, ils seront sévèrement punis. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous l'a dit. Inna min sharri nasi inna Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajulun yufdi ila al-mar'a wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirahuma. Il n'y a rien de plus abominable au jour dernier que deux époux qui, après s'être livrés l'un à l'autre, se mettent à relater en public leur moment d'intimité. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre appel. Merci et à la semaine prochaine. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne. suñu tomb waxtaan tey dafay aju ci wàllu impuissance sexuelle muy télé wala nu koy wax yoom, rawatina bu gaaree ci biir néegug sëy muy diggante ñaari way dencante. ban taxawaay lañu war a taxaw ndax sëy ba dañu koy tas wala déet. mbokk jullit yi, lii di impuissance sexuelle ñu koy wax ci wolof yoom wala télé di loo xam ni bu dalee waa ji du mënati ànd ak ki nga xam ne mooy soxnaam na mu waree. impuissance sexuelle nag tey jur na ay jafe-jafe yu bari ci néegu sëy yi. léeg-léeg sax mu sabab sëy ba tas te kenn du xam li tax sëy ba tas. l'islam nag mbokk yi am na lu mu jàngale bu li nu mel xewee ci biir néegu sëy. ma fàttali ni dafa bokk ci wareef yi ëpp importance yu waaje ci boppam ameel soxnaam ci biir néegu sëy mooy mu am kattan di sëy ak moom, di jote ak moom. yow waaji noonu mu nekke wareef ci yow nga war a dundal ndaw si, war koo sàng, war koo wodd, war koo faj bu feebaree, war koo dëkkal fu baax, noonu la nekke wareef ci yow tamit nga mën di sëy ak moom, di mën di ànd ak moom na mu waree. mën nañu wax ni mooy àq gi ëpp solo, ëpp importance ci biir néegu sëy, mooy nit ki mën a joteek soxnaam. ba tax na nit ki bu fekkee dafa yoom, ku góor ki dafa tële, moo xam daf ko judduwaale wala déet, kooku ci sharia warul takk soxna. takk soxnaam dafay nekk loo xam ne lu xaraam lay doon, ndax àq gi gën a am importance ci sëy te mooy nit ki mën a ànd ak soxnaam, boobaa du ko mën a matal. moo tax boobaa takk soxnaam day nekk lu xaraam. li koy firndeel mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne yaa ma'shara shababi man istataa minkumul ba'a falyatazawwaj. yéen ndaw ñi képp ku ci am kattanu jenc soxna na nga jenc. albaata boobu kattan googu nag mooy kattan ci wàllu financièrement nga mën ko, waaye physiquement tamit nga mën ko tamit. te mooy nga mën ko ci sa poche, waaye te mën ko tam ci sa doole. moo tax mu ni képp koo xam ne kon matal nga ñaari kattan yooyu,
mën ko physiquement mën ko financièrement boobaa na nga jënk soxna. kon charte yi takki soxna mooy ñaar ñii, nga mën ko financièrement, nga mën ko physiquement tam nga mën ko, mooy nga wér bañee télé bañee yoom. ba tax na yow waa ji heure boo takkee soxna ci situation bu mel nii mu wóor la ni da nga yoom, da nga am impuissance sexuelle te mënuloo ko financièrement tamit, su boobaa kat yaa ngi def bàkkaar bu réeree. kon bu la wóoree ni da nga télé wala nga yoom, déclaré que ndaw si balaa nuy fas sëy ba. waaye fekkee nag yow na nga noppiwaale loolu ba dugg ci biir sëy ba, boobaa yow kat yaa ngi wor, yaa ngi fen ndaw sa, yaa ngi tas yaakaaram, te loolu bàkkaar bu rëy la mbokk ñi. ànd ak loolu yëpp nag yaa ngi xawwi sa sutura bopp. moo tax ci jamono labat ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di waaji wala ndaw si war ngaa leeral sa moroom mbir yu nu mel. yow waaji bu fekkee da nga tële wala nga yoom wala nga am yenn jàngoro yi nga xam ni day yóbbe góor ci tële wala ci néew kàttan, loolu farata la nga déclaré ko ndaw si balaa ngay sóobu ci biir sëy boobu. naka noonu yow ndaw si am na yoo xam ne tamu faw nga déclaré ko waa ji balaa ngay tàbbi ci sëy bi. lu mel ni bu fekkee vierge loo, mooy nekkuloo jànq te mosuloo tàbbi ci néegu sëy, farata la ci yow nga leeral ko waa ji. bu fekkee itam yow ndaw si da nga amee yenn feebar yi nga xam ni benn mën na am jeexital ci seen ànduk sëy, wala muy feebar boo xam ni prise en charge am mooy la ci aju ca wàllu paj waa ji attanu ko, yu mel noonu tam fokk nga déclaré ko balaa ngay dugg ci biir néegu sëy ba. wala sax yow ndaw si nga mos a opéré ci sa cëri suuf yi, muy sa partie intime, sa kanam nga mos ci def opération boo xam ne dafay tere waa ji mu mën a sëy ak yow na mu ware. yu mel ni mbokk yi faw ñu koy déclaré balaa duñu fas sëy. gis nga ñàkk leeral mbir yu nu mel mooy tax tey sëy yu bari di tas. moo tax ku ci nekk da nga war leeral sa moroom. képp koo xam ne leeralul, nëbbul sa bopp sa moroom, daana ko ba nu fas sëy ba noppi, kooku tooñ nga sa moroom, wor nga ko, fen nga ka, te def nga bàkkaar bu réeréerée. te bu boobaa waa ji wala ndaw si ci boppam islaam jox na ko sañ-sañ pour ñu mën a tas sëy ba, am na droit génn ci. mbokk yi lii di impuissance sexuelle nag di yoom wala nu koy wax télé indi na tey ay jafe-jafe yu bëri ci biir néegu sëy yi. léeg-léeg nga gis ndaw soo xam ne macha allah manqué wul dara, borom këram mi ngi koy dundal na mu ware, di ko toppatoo, dëkkal ko fu baax, mu xëy suba daal di jël ay bagaasam daal di dem yoonam, te kenn du xam lu sabab lu nu mel. te fekk ni mbokk yi sabab ba du lenn lu dul waa ji dafa tële, mënalu ko dara ca lalu sëyam. gis ngeen contrat sëy ci boppam daf ca bokk yow waa ji nga am kattanu mën a sëy ak sa soxna, naka noonu tam yow soxna si tamit nga bañ a am benn gàllankoor buy tax
waa ji du mën a sëy ak yow loolu ci contrat sëy ci la bokk. mbokk yi li di impuissance sexuelle nag muy télé wala yoom bu fekkee mi ngi dal waa ji gannaaw ba mu duggee ba mu tabbee ci biir sëy bi maanaam daf ko dab ci biir sëy bi boobaa la islam santaane mooy ndaw si na muñal waa ji diiru at pour waa ji mën a faju bu wéree alhamdulilah sëy ba day continuer bu wérulee nag nu tànnloo ndaw si bu ko neexee mu toog ci sëy ba bu ko neexee mu daal di tas. moom la ibnu abi zayd al qayrawani di wax mu ne wa yuaxaru al mu'taradu sanatan fa in wutiya xayrun wa ila furiqa baynahuma inshaat. mu ni bu waaji tëlee mënees na ko muñal at mu mat sëkk pour mu faju bu wéree alhamdulilah sëy ba day continuer bu wérulee nag nu tànnaloo ki nga xam ne ndaw si ndax day toog wala ndax du toog ci sëy ba. ak lu mu si mën a am luñ ci mën a doon rek situation bu mu mën a doon bu xewee lu mel nii bu xewee ci biir sëy ndaw si na ànd ak dal na muñal waa ji am patience jàppale ko pour mu mën a faju waaye tell rek nga ni damm na waa ji tell rek nga daal di gaaw gàddu say bagage won ko ginnaaw loolu du ngor loolu du ab jullit du ngor du ab jullite muñal ko at soutenir ko jàppale ko mu faju rawat na nag boo ngeen defee ay at yu bari bari ci biir sëy boobu am sa njaboot sax ginnaaw ba nga ko muñalee diiru at mu faju te wérul te yow ndaw si mënuloo muñ l'islam de may na la nga génn ci sëy boobu te dem wuti beneen boroom kër. li gën a yées mbokk yi ci ab soxna mooy mu wóor la ni sa boroom kër gi dafa tële te yow mënuloo muñ mënuloo tey sa bopp nanguwuloo dem génn ci sëy ba wan ko ginnaaw ndax alalam ay privilège ya ngay am ci biir sëy ba di yaakaar sax bu faatoo nga donn ko ci miraas nanguwuloo tas sëy ba te mënuloo muñ ba noppi nag ngay moy yàlla ci buumam loolu mbokk yi musiba gu rëy la. bépp soxna suy def nu mel yaa ngi alak sa bopp àdduna ak àllaxira te loolu mbokk yi amul lenn lu ko fi jar ci kaw suuf. yow daal soxna si bu la wóoree ne yow mënuloo muñ ak situation bi nu mu mën a demee donte def nga fa ay at am nga njaboot ak moom te mënuloo muñ nga tas sëy ba moo gën ngay moy ci buumu jàmbur. waaji tële nga muñal ko ay at waa ji nga xam ne dafa tële nga muñal ko at mu mat sëkk te yow soxna si mënuloo muñ loolu wax dëgg yàlla sabab la ci nga génn gi sëy boobu. kon yow soxna si sa jëkkër ji nga xam ne dafa tële wala dafa yoom nga muñal ko at mu mat sëkk mu faju te wérul te yow mënuloo muñ loolu sabab la nga génn gi sëy ba te nu mu gën a rafete nag. waaye itam ndaw si nga xam ne dafa am jàngoro yi nga xam ni day tax sax islam may waaji pour mu génn ci sëy ba yooyu itam bu dalee ndaw si boobaa islam day may waaji pour mu génn ci sëy bi. muy jàngoro yi may lim yooyu day sabab bu dalee ndaw si waa ji ci boppam mën na ko delloo ay waajuram génn ci sëy ba ci njekk ak ci teranga ak ci sutura.
mooy bu ndaw si amee feebaru xel. bu ko yàlla na mu am feebaru xel nga faj ba sonn mu tëw a wér boobaa islam jox na la droit nga delloo ko ay waajuram ci njëkk ak teraanga. naka noonu tamit bu fekkee dafa am feebaru ngaana ci ay cëram nga faj ba sonn mu tëw a wér islam jox na la droit nga delloo ko ay waajuram ci njëkk ak ci teraanga. mu am li nga xam ni mooy malformation ci sëyukaayam wala ci cëri suufam ba nga xam ne yow jëkkër doo mën a jote ak moom doo mën am rapport ak moom loolu tamit sabab la ci nga delloo ko ay waajuram nu tas sëy ba ci njëkk ak ci sutura. ñeenteel ba moo xam dafa am jàngoro ju ñuy wax jàngoro fël xam ni kat ngeen baal nu fi muy tuure ndox ak fi muy demee ginnaaw kër daana ko benn la amul lenn lu ko séparé. jàngoro yu nu mel mbokk yi day sabab ci jëkkër mu mën a delloo ndaw si ay waajuram gannaaw ba mu fajee jéem ba sonn te wérul mu delloo ko ay waajuram ci njëkk ak ci sutura. waaye ànd ak li yépp nag bu ko mënee moom waa ji ndaw si am feebar yi yépp bu ko mënee naka muñal suturaal ko ànd ak moom jaamu yàlla ci situation bu nu mel même buy wuti beneen soxna sax waaye na ko garder ndax kat sëy moom lu sacré la te kóllëre ginnaaw rey féete ginnaaw nag bu fekkee sëy ba yàgg ngeen te am njaboot boobaa nga téye ko moo gën. mbokk yi lii yëpp nag bu xewee ci biir néegu sëy nan ko régler ci sutura. kenn ci ñoom ñaar amul droit di yoole moroomam mooy di dem ci mbedd ma wala ci pénc ma naan sama jëkkër yi dafa tële wala dafa nangam wala soxna si wala waaye dem ca pénc ma naan sama soxna dafa am nangam wala nangam déedéet. képp ku ko ci def ñoom ñaar ëllëg yawmal qiyaam di nga am leeg sa borom subhanahu wa taala. moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mu ni inna min sharri naasi inda allahi manzilatan yawmal qiyaama rajulun yufdi ila al mar'a wa tufdi ilayhi summa yanshuru sirahuma. mu ne de ki gën a yées ëllëg tappuwaay fa yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaama mooy góor gi nga xam ne la mu seq ak soxnaam yépp ci biir intimité daf koy génne ci biti. naka noonu tam soxna si nga xam ne la mu seq ak waaje yépp daf koy tasaare ci biti. kon nag yii bu xewee jàngoro yu nu mel ba nu tàggoo ñoom ñaar ku ci nekk na nga dem sa yoon suturaal sa moroom. lii di tëlee nag di impuissance sexuelle daanaka fukki mbir a ngi nii yoo xam ni moo koy sabab nu war ci bàyyi xel bu baax. ba ca njëkk mooy masturbation sexuelle mooy waaji ci boppam nga dëkk di fawee say cër ba yëg sa bopp. loolu ku koy def lu bëri rek daanaka ko ci impuissance sexuelle ngay mujje ci télé ngay mujje. ñaareel bi mooy sëy bu bëri gis nga loo gis rek li tubaab naan tout excès est nuisible lu ëpp rek tuuru. sëy ci boppam dafa am noo koy réglementé ñaari yoon ba ñett yoon ci semaine bu fekkee benn jabar nga am. bu fekkee ay soxna nga yor fu ci nekk foo ca ayee ñaari fan àndal ak moom benn fan boo ko mënee sax nga noppalu boo ngeen ci d'accord yéen ñaar. bokk na ca ci liy sabab télé wala yoom mooy dëkk ci naan sàngara. ki dëkk ci naan sàngara ci télé rek lay mujj. ki dëkk tam ci jëfandikoo drogue naka noonu. coono gu bëri bokk na ci liy sabab yoom wala télé wala impuissance sexuelle. stress jafe-jafe àdduna di xalaat location ya dépense ya yooyu yëpp tamit mën na yóbbee nit ki ba mu néew kàttan lool yoom sax foofu. tux cigarette ci la bokk. dëkk ci garab yi nga xam ne tey noo ngi koy jaay fu ne ci réew mi muy aphrodisiaque fu ñu leen ni garab gi day yokk kàttan nga dem ca moo xam bu tubaab bi la moo xam bu wolof bi la yooyu ku ko yàgg di jël tamit fa ngay mujjee rek mooy yoom. bokk na ba tey ci liy jur yoom googu mooy nekkin gu ñaaw ci seen diggante yéen ñaari way dencante ñi. relation bi bu yàqoo mauvaise relation diggante jëkkër ak jabar
loolu dina dem ba nga xam ne sax day jur ci waa ji mu am impuissance sexuelle. nekk noonu tamit dëkk ci naan ndox mu sedd góor ñi nañ ko moytu ndax bokk na ci li sabab li nga xam ne mooy télé. mbokk yi nañ yàlla may dégg ak topp, yal nañ yàlla dolli sutura. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.